mën ngaa ba si ñëw deuxième partie. baax na macha allah comme ni ñu ko waxee woon donc bañ a gën a guddal jël rek li may wax muy nee naa yàgg nañu indi tuuru yàlla nit di ko liggéey maanaam yàgg nañ gis nit ni que ni am na tuuru yàlla di ko liggéey du ci gis dara wax naa ci waxati ci ba tax na ma ni jamono ji ñu toll c'est-à-dire jamono bu nekk dafa am li nga xamante ni mooy code d'activation c'est-à-dire que liy activer tuuru yàlla jamono bu nekk époque bu nekk xarna bu nekk je veux dire il faut nit ñi xam ko bari na nag ñoo xam dinañ dajale tur yu ne mais sunu borom boolewu leen kilifa bu leen orienté ba ñu xam ana nan lañu war a mën a awee parce que li may wax am ko tax xamoo ko ñàkk ko tax xam ko da koo gën donc am tamit ak xam bokkul bari na koo xam am na ay way ndare mais xamu ko chaque jour da nga koy seetlu ñun on préfère di joxe ay tegtal ci naan boo defee lii ci tegtal moo ñu gënal kayfiyat que di joxe autant pour moi ci turu yàlla yi du soxor du bon du ñàkk xam honnêtement du soxor du bon du ñàkk xam yéene nañ ko ñépp am nañ ci lu bari nag xam nañ ci lu bari du nag sunu njàmbaar du sunu dara mais chance la honnêtement il faut que ñu accepter chance la dañ ci juddu waaye nekk ak ay kilifa yoo xam dañuy gis rek yéene ñu jox ñu ko parce que bu doon mérite kese bari na ñoo xamante ne la ñu jànguñ ko la ñu tarbiyuñ ko la ñu dox pour uti ji ko xaajaatam defuñ ko gën ñoo sell ci zahir gën ñoo sell ci baatin téeméeri junni yoon coono gañ ciy daj xaajam dañu ko donc loo ci am rek du danga koy rëy maanaam di ci yëkkati di ci puukar déedéet lu borom bi yàlla subhanahu wa taala joxe la donc munuñ ci soxor mais li may wax mooy gis nga liy prouver ni que ni majeure partie waxuma sax ñiy jafe mais majeure partie ñuy joxe ñoom ñuy joxe am nañ mais xamuñu wax naa ko waxati ko am na ku ma interpellé temps yi di ma wax si nii dafa gis sama benn xam naa rakk la nee na ci TikTok muy attaqué yenn gars yi te pourtant xëy na ndaw lañ ko jàppee d'accord mais il a raison gis nga li mu wax effectivement dëgg la am na si tur yoo xamante ni jigéen bu mu toq sa nopp mbaa nga gis ko ci bind yow c'est-à-dire que doom moom da nga koy dégg mais doo ko am lu leer nag laay wax doom da nga koy dégg mais doo mës a boot dafa am ci tur yi ça existe saa mbiri du caaxaan de am ci tur yoo xamante ni wax naa ko waxati ni am na tur yoo xamante ni képp koo ko jàngal par exemple man su ma ñëwee ma jàngal ko diw moom ma ko jàngal ala kulli aal dina tiim sama bàmmeel moo tax mag ñi d'habitude bu ñu ko daan jàngal ñoom seen doom lañ ko daan jàngal la plupart parce que ñoom loolu lañ daan bëgg seen doom wala koo xamante ne xëy na liggéeyal na liggéey boo xam ñoom accepté nañ kii moom ñoom ñu njëkk koo dem d'habitude nit loolu lay bëgg njëkk a dem doomam. léegi nag yow nga gis nit koo xamante ni fu làkk fayda lay am kaalawu sol garam bu ko neex takki jàjjam toog ci télé en direct ou bien mu toog ci réseaux sociaux yi di ko jàngale nga xam ne loolu du baax ñu ne ñàkk xam la kan mooy xam ne lii boo ma ko jàngalee bu ma même bu dee benn nit laa ko jàngal kooku dina tiim sama mbaa ma koy jàngal téeméeri nu mu tuddati junni doomu aadama qu'on se dise la vérité nga xamante ni du baax mais ñàkk xam la. am na si ñu bari ñoo xamante ni façon ñaan bu ne ñu ngi koy ut di ko ñaanlu façon ñaan bu ne sëriñ bu ne ñu ngi fay dem mel ni plus ñuy ñaanlu plus seeni mbir di gën di dëgër waaw du ñu posé wu question lu tax plus ngay ñaanlu plus say mbir di gën di dëgër plus ngay sangu plus ngay gën di tëju plus ngay takk plus ngay gën di umu mais nag dafay baax ci xelu doomu aadama bu loolu amee nga ni vraiment bàyyi ma def ndànk nag basta nga di tooy na bàyyi ma toog poser wu question le pourquoi parce que ñaan ça existe parce que bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñaan mooy ngànnaayu jullit te àdduna bu ñu nekk nii dañu nekk ci éternel combat te boo nekkee nag ci éternel combat donc forcément il faut nga am arme pour mën a comment dirais-je vaincre peut-être say ennemis say noonu laa ko mën a expliquer pour nga mën leen gagner il faut nga yor arme léegi nag mais arme bi nga yor est-ce que mën nga ko manier c'est-à-dire que est-ce que mën nga utiliser arme bi est-ce que doo jël arme bi di ko utiliser far nga lor ci sa bopp moo tax il faut que ñuy def attention ci ni ñuy jëfandikoo mbir yi il faut que ñuy def attention bu ñu gis lu ñu nit jox rek ñu jël
il faut que ñuy def attention bu ñu gis ku wax rek ñu jël man de wax dëgg dama see wax ba sonn ba à la limite da ngay dem ba c'est-à-dire kay man damay dem ba sentir ni que da ngay dem bay ami noonu dama yàlla ba sax xam naa aw ma noonu man moom honnêtement loolu laa wax dama naan aw ma noonu franchement ba ci des fois li nit di tuddee critique entre guillemets ça laa koy wax li nit ñi jàppee ni que critique lañ koy def ci man gisuma ni ñooñu samay noonu lañ pour man ñen ñooy samay noonu mooy ñi nga xam ne dañuy gis may def naka sudul noonu ñu toog jàpp seen jàmbur mais ñi nga xam dañoo gis ni dàpp nañu ñoom selon eux que li may def nii doxul baaxul ñu ñëw bon li ko doon rafet nag mooy ñu wax ma ko honnêtement ku ci jël sa téléphone wala dara nga bind ma ko non damay wax ak yow directement xam ni sama nit nga mais ba tey ñi koy jël ci réseaux sociaux yi bind ko amul problème peut-être yoon boobu lañ gis mais jàppewu ma leen noonu dama jàpp ni lu baax lañ ma bëggal bu ma bëggaloon lu baax seen yoon newu ci dañuy romb dem seen yoon mais xëy na bëgg nañ ma rectifier pour ma baax mais nag su fekkee man nag nit laa te yàlla may na ma xel ma amit ay kilifa su ma gisee ni man lii ñu ma wax nii man yoon bi ma jël wala li ma wax nii jàpp naa looluy dëgg ba pare ma daam laaj kilifa tamit ni ma effectivement ni nga jël allah moom désolé mais je vais pas changer dama ko changer dama koy continuer honnêtement mais ci kaw nag ma déglu loo ma wax dama naa laa déglu naa ko mais nag yàlla may na ma xel may segg su ma paree dem ci kilifa yi tamit laaj donc il faut que ñuy bàyyi xel li ma doon wax rek du ci man sama personne sax mais pour ñuy déglu bàyyi leen lu ngeen dégg jafe bàyyi leen ku ngeen dégg dem si moom am na ku ma doon waxal ma ne ko xanaa xamoo ni am na koo xamante ne gis nga li ñu naan ijaaba nit koo xamante ne bu ne yàlla sunu borom defaral Abdou lii rek mbiru Abdou sotti wala Abdou wax mbiram rek mu dugg sa noppi rek mu sotti est-ce que xam ngeen ni noonu la amee contraire bi am na ñoo xamante ni bis boo amee sa aajo bu ne toq ci seen nopp yàlla xam na ni sa mbir dootul fajooti aajo boobu yàqu na abadan daay man te yooyu ay sew-sew la duñ leen ko wax man ak sama morom c'est-à-dire ñun on le fait mais li yellul sax mooy nit kuy def émission muy man ak keneen ñëw ci TikTok ak neneen ak keneen di la wax ni maanaam pour moom sëriñ la kooku nañu wax ne marketing la man ma def ko keneen ak keneen def ko mais loolu la tudd léegi nag tekkiwul ni doo fa dem de mais teylul bul teel a dugg teylul nga gëstu ba xam kii kan la doog see dem benn mooy li ma wax am na ñoo xamante ne seen sa aajo bu ne toq ci seen nopp yàlla bi ñu xam na ne dootul sotti kooku moom lu leer naññ la bu ngeen demee ci kilifa dëgg ngeen posé ko question bi ma leen wax yàlla xoolal fu mu defee awal la def aaxir def zahir def baatin lépp dëgg ni mu amee ñi am ijaaba noonu la contraire bi aussi tamit amee xanaa xamoo beneen bi aussi moytandiku leen ku ngeen ne des fois nga jékki-jékki nga gis nit nga ne kii maa ngi koy dégg xam naa ne charlatan la mais man maa ne woon bàyyi ma essayé rek ma déglu ko xanaa xamoo ne aajo par exemple boo ko amee nga dem si nit wax ak moom mun la def la gisal sarax mu tuddal la sarax bi mbaa yëg nga ni boo deful sarax boobu noonu mbir ma du sotti même boo jëlee sa xaalis yow sax léegi mu wax la sarax bi digal la ko nga jëkk sa xaalis jox ko fekk moom nag moom defu ko mu triande la mbir moom pour mu sotti c'est tout un problème moo tax moytandiku gis nga bu ñu la xasee ba dee sarax la plupart du lépp nag mais la plupart bu la nit xasee ba dee sarax moo tax ñu naan sarax kenn du ci nax nit même mën na fekk ne da doon tâtonner wala da doon wax nii pour dóor la gis nga lu fekk loolu génnul moom boo ko joxee xaalis sax mu dagg ko defal la leneen lu mu la mën a ñaanal te génnewul sarax boobu noonu say mbir du sotti wala mbir ma bis boo ci jotee soo moytul astaghfirullah pas toroxtaange mais soo moytul dana la kere jural problème goo xamante ne da nga ni su ma yogoon ma bañ kaa jot. donc encore une fois il faut que ñuy teey bu baax a baax ci mbir yi saa ñaan yombul de chaque jour su ma taxee ni du ma sëriñ xam naa li may wax ñaan a gën a jafe ci lépp loo gis ñaan a ci gën a jafe su fekkee selon si définition bi waaye lépp loo gis ñaan mën na ci gën a yomb ça dépend aussi ci ni nga koy définir donc partie boobu sax guddaat na taxuloon ma jóg mais malheureusement bon je sais pas malheureusement la wax ou pas il faut ñu siy ñëw di si ñëwaat te du ma si taayaan du ma si damm critique lépp amul benn problème man lay sama yéene ma yéene ko sama bopp yéene ko jàmmi même bu dee ñaari nit ñetti nit insha allahu rabbi dinaa ko ne di ko wax lu ma ci góobee rek gar ko li fekk maa ngi ciy am soxna Ndeye Astou sama ginnaaw li ci maa ngi ciy am Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niang mu ngem di ma ci jiital saa su ne mu nekk sama ginnaaw ma am ci soxna Ndeye Astou am ci Baye Mamadou Ndaw Cheikh Ahmed Tidiane Guèye Cheikh Ahmed Tidiane Sarr Baye Oumar Guèye ñoom Baye Mor Thiam gaa yëpp sama tim bi naa ko tuddee ñoom Baye Amadou Sarr ñoom Baye Arouna Diouf insha allahu rabbi duma ci reculer ci kàttan borom bi subhanahu wa taala
dama doon wax sànq benn tur moonte lu mu mënul amul tur boobu lu mu mënul amul su ma nee 484 ñëpp xam nañ ko mais chaque jour nañ koy laytaayoo istighfar sànq wax na ko jamono ji lu waaye liggéey te istighfar lalu ko da ngay sonal sa bopp jamono istighfar lañ nekk da ngay liggéey istighfar mën nga koy liggéey nag matin soir mën nga koy liggéey le soir heure boo ko liggéey baax na li ci bon mooy nga liggéey ko ci naaj bu tàng dee koy liggéey balaa jant bi di fenk wala bu jant bi soowee bu dul yooyu bul laal li gën nag mooy nga def naafila ñaari rakk faqrawu maa tayassara min al quran jàngal loola sob ci al quran soo paree nga def sa fatiha salaatu ala nabi ñëw nag ci istighfar adadu nafsim ñëpp daa ko ne c'est 1947 mais cette fois-ci doo ko liggéey donc 1947 yaa ngi liggéey 1463 ngay liggéey ci istighfar mbir la 1463 falaayam 1463 mbir la nga liggéey ko ci istighfar normalement léegi li lay dese pour nga am 1947 1463 yooyu li lay manqué nga am 1947 muy adadu nafsi istighfar normalement gars yi xam ngeen ko mooy tur ba gars yi di wër te muy dëgg xaqiiqa tur bi ku mu mayul xaalis dara du la may xaalis donc 1463 yooyu la cay des 484 la xam ngeen ko alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ku mu mayul xaalis dootu amati xaalis alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum nga liggéey ko léegi nag moom boo koy liggéey da nga koy liggéeyee ci bismillahi rahmaani rahim boo paree ci istighfar bi li nga koy liggéey adatu 1463 nga ñëw ci bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi din ba mu jeex nga def alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bu njëkk bi continue la taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa fi l ard man dha alladi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a donc ba 484e bi nga ñëwaat nag ci 484e bi koy mottali boobaat alif lam mim da ngay eggaliwaat allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man dha alladi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa aliyyun azim nga defaat nag sa yéene bi insha allahu rabbi nga baabtu ko kii ku la duggloo woon xalwo 41 jours dugg ko am nga aajo bu jàmp def ko si kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala yoon la bu yéeme yoon bu raar ci dégg waaw yoon bu raar ci dégg du ñàkk nag ñu koy dégg bari na ñu koy dégg mais man ce qui est sûr et certain mooy yoon la boo xam leer na ma ni lii nii man bu fekkoon dama toog rek nit ñëwoon rek di ma kii yàlla bi ma tiim xam na ne bu ñuqewul du ma ko jox bu ñuqewul du ma ko jox mais nag avant ma kaa joxe laaj naa ci góor gi jox na ma ci ndigal sëriñ Cheikh Tidiane daan nag mu dama kaa gëj a dégg moo tax moom gëj naa ko dégg mais yaakaar naa du ma dóor mais ngir yàlla war a rasul ñam leen ko li gën a tax ma kii parce que jamono ji dama si dégg ñu bari ñoo xamante ne dañuy commencé bon xaw man li may wax du ma convaincre kenn ci garab yii may jaay xalaatuma ko du ma convaincre kenn ci ay tur yàlla du ma taluma ko sax ma lay bàyyi nga dem mais lii nag li tax ma def ko am na ki tax ma def ko dina comprendre parce que bugguma ñu tuutal tur yàlla def leen ko ngeen ñëw émission moom ku ko dégg baax na ku ko déggul it góob ma dellu si waat si deuxième bi ma ñëw si ñi nga xamante ni par exemple dañuy am bëgg borom kër mu tëleen wala bu ñu amee borom kër rek mu tas mbaa bu ñu amee soxna mu tas mbaa ñuy bëgg soxna mu tëleen mbaa ñu am ko ba pare pour mbir mi amp seen diggante maanaam ñu am si bant suñu borom def mu jafe ak yu ni mel mbaa ki nga xamante ni saa su yaakaaree dara rek mu tas mbaa ki nga xam ne amoon na gis ni dafa yàqule wala ki nga xamante ni liggéey bu mu am rek du fa toog kii yoon la ci muy qutilal insaanu ma akfarahu
boobu da ngeen koy jàpp yaakaar naa su ma juumul mi ngi war a am ci juróom-ñeent moo ci nekk xam ko beer yi maanaam juróom-ñeent la war a nekk nañ ko jàpp par exemple xutilal insaanu ma akfarahu min ayyi shay'in xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qadarahu summa sabila yassarahu summa amaatahu fa aqbarahu summa isan shaa ansarahu kallaa lammaa yaqdir ma amrahu. voilà 9 la war a doon 9 wuyu ñooy si nekk boo xoolee day jàpp bu nekk day jàpp maanaam 5 la ci adat boo ko multiplier par 9 5 fois 9 45 day taxawee aadama yaakaar naa loolu ça veut tout dire 45 lay taxawee lii ma la wax nag moom ngay bind mais yi rek ngay tijji nag insha allahu rabbi ki nga xamante ne par exemple moom borom kër maanaam doom la bëgg ak yu ni mel kooku nag moom mooy def xutilal insaanu maa akfarahu min ayyi shay'in xalaqahu ci boobu da koy ciy def maanaam bëgg-bëggam la mu bëgg muy doom min nutfatin xalaqahu da ko ciy def fa qaddarahu da ko ciy def donc min ayyi shay'in xalaqahu lay def min nutfatin xalaqahu fa qaddarahu yooyu lay def bëgg-bëggam j'espère que leer na yooyu lay def bëgg-bëggam la mu namm la mu bëgg léegi yeneen yi ci des yëpp moom turam la ci def ak turu way juróom bu jigéen turam ak turu way juróom mais yii nii moom du ci def loolu léegi bu fekkee nag ki nga xamante ne moom mbirum liggéey la mu yàqule wala genre affaire yooyu kooku bëgg-bëggam moom ma ngi koy def xutilal insaana maa akfarahu da ko fay def min ayyi shay'in xalaqahu du ko fa def foofu nag léegi min ayyi shay'in xalaqahu mu def turam ak turu way juróom min nutfatin xalaqahu turam turu way juróom summa sabila yassarahu surtout ki nga xamante ni nag dafay bëgg ab mbir moo xam këyit la moo xam lu mu mën a nekk ci summa sabila yassarahu boobu noonu moom lay def këyit ba bu dee visa na ci bind visa na ci bind visa ak lu mu mën a def na ko bind ci yassarahu boobu après mu doogu continuer nag summa amaatahu fa aqbarahu summa isan shaa sarahu kallaa lammaa yaqdi ma amarahu kii defar lu tout nga defar ko téere boo ko defee téere maanaam inde bu ñuy tay nii inde ñu tay ko ceeb yooyu des ci suuf nga faxas ci tuuti loo ci am boole ko ak tànk xojox mbokk yi xojox nga boole ko tànk xojox jëlal téere boobu nga aw ko takk ko insha allah rabbi bu àndeek ndogal sunu borom mën na am nga wooma ni ma macha allah ba ma ko defee gis naa changement de waaw am na ci yoonu càngaay bari na ci yoon donc pour bana gën a guddal rek mën nañ ko yemale fii insha allah rabbi telegram bi moom maa ngi jégal li ma ko waxoon soxna Xadija dafa nekkoon ci ceet moo tax pour tooñkat yi ñoom bàyyi ma ndaw yow moom xam naa yettu Dakar ngay ut di nga ma duma dumee mais dara su ma nee la baal ma rek nga baal ma insha allah rabbi bu ko defee dinaa ko bind telegram bi moom insha allah rabbi dinaa ko si defaraat bu baax comme nañ ko doon defee ci téere bi dugal ko insha allah rabbi ci groupe bi. bële tamit alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum j'espère que leer na mais de toute façon boobu it également dina ñëw ci telegram bi ngeen baal ma ndax jota amul woon donc wax nañ ci saafara yeeg big yeeg yu ni mel mu ngi nii sànq ñëwoon nañ ci indi nañ aussi tamit ci ñaar yi nga xamante ne macha allah rabbi jàngale nañ ci donc di jégal bu baax nag ci retard yi nga xamante ni amoon na ci garab yi donc lu mel ni soignetou bi mi ngi nii moom pare na lu mel ni cuuraay bi également pare na 12 coups bi am na fi quelque donc voilà yooyu moom jot na fi am traitement hémorroïde ba tey macha allah traitement hépatite yi alhamdulilah ñu ngi ci depuis mooy bi ñu ci waxee woon honnêtement am nañ ci ñoo xam ne jot nañ ci jëflanteeg ñoom wax dëgg yàlla bari na ñoo xamante ni moom ñi ngi tàmbalee sant te motagul 15 jours franchement motagul 15 jours ñi ngi sant ndax yëg-yëg yañ daan yëg mais nag la may wax encore une fois bu ñu ko def faju olof il faut ñu continuer ko nañ ko continuer ba mu jeex insha allahu rabbi si kàttanu suñu borom yàlla bëri na su ñu moom dañuy sabablu di jëfee ndigal nag moo tax li ñuy joxe amuñ ci benn dut mën nañ joxe mu baax mën nañ joxe mu bañ a baax mais en tout cas ñoo ngi joxe tey ñu ngi ciy ami retour donc ni ma koy waxee saa su ne ku ci bëgg yeneen liiral rek 77 la 113 05 05 77 113 05 05 wala beneen numéro bi affiché bu abdu bi ci sunu tawfiix la waa kër Cheikh Ahmed Tidiane Niang ni ma koy waxee saa su ne tamit mbokk la woon xarit la doom la rakk la di leen ñaan comme ni ma koy ñaanee ñu fi ñëw saa su ne li ñu gën a bëgg ngeen ñu koy ñaanal
mooy képp koo xamante ni ay mbiram narta sotti aajoom narta faju yàlla bu mu ñu xam yàlla bu mu ñu dégg ba di fi ñëw ba di ñu woo waaye képp ku ñu woo ak sunu jëmm yu xeebu yii ak ci barke góor gi ku ñu woo aajoom lu mu rëy rëy lu mu diis diis tawat bu mu am ak bu mu mën a doon yàlla ko sunu borom saafara kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu